سنغاليز سنغاليز ميشير كومباتريوت، إدريس السك دم نوتي برمي ñu jox ko keuyit gi firndel ni warna meuna gisante khalifa sall warna ko meuna setti mu ñew garde bi nanguko xol ko dalal ko dem ci biir lacte ña nga xamni bi ñoy ay superieuram ne ko munu ko gis lolu di lu doy war ci keuyit wo xamanteni bi justice jox nako dal di wane ni lu wër la ngir mu meuna gisante ki nga xamni moy khalifa sall ba nopi lolou idrissa seck ñu ne ko li mën ta ne ko kilifa gi neena te kilifa gi ken mën ta xam kan moy kilifa gi mu melni justice bi nga xamni mom lañ ñaan juste na ma ngay bëgg xajam ndax te bu fekke ne dañuy bind keuyit ba paré te keuyit bobu la nga xamanteni bi mom nga ci mëna def mënu tujjo ko ca def ci ki nga xamni da ko def teggu ko fenn luddut ci neexay bakkanam ak wut lu neex nit lolou lu ñaaw la ci am rew je pense que ni buñu bindalé Idrissa Seck permis mu dem fa nga xamanteni fi fa la dem warna gisé ka nga xamni mom la wara gisé parce que nak ak ak yellefu doomu adama dañ ko wara doxal bu mat seuk waye jamono juñ tollu ni li ñu gis dafa melni notel to lolou nekul lo xamni lu rafet la mes chers compatriotes jere ngeen.